Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen waaye nuyoo bi ak ziar bi nag dañ ciy jiital Serigne Touba Cheikh Mountakha Mbacké moom sëñ Mouhamadoul Bachir ñu ngi koy ziar bu baax a baax Mbacké Balla te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barkeb borom Touba barkeb Serigne Bassirou borom ndég meeg taar mi naka noonu itam lañuy ziaré Serigne Cheikh Jëmb Fall di ko ziar bu baax baax fal yaaram te di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wéer ci barkeb borom Touba barkeb maam Cheikh Ibrahima Fall gànjaro yoon wi maa ngi nuyu kilifa diine ak kilifa aada yëpp fépp fu waay mën a nekk rek maa ngi leen di nuyu ñoom ñëpp di leen ziar di wax ni rek émission nitukaay soxna yi la ak soxna Yacine Bamba Al Mountakha ci Alhamdoulilah TV la chaîne des valeurs et des vertus tey nag macha allah ñu am na gan bu am solo waaye laata ñuy xuus si sunu gan gi rek ndax dama naan gan la wala du gan tubaarkàlla waaye xam naa ni balaa ñu ciy xuus rek dama koy bàyyi mu daal di nuyoo ziar mbokk talibé yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan sëñ Ibrahima Faye maa ngi lay ziar bu baax a baax di la nuyu te di la bàyyi nga nuyoo mbokki talibé yi lay seetaan ak mbokki jullit yëpp. waaw bisimilah barki borom Touba maa ngi lay nuyu soxna Yacine waaye di jiital si nuyoo bi sëñ Mountakha Mbacké di ko ñaanal sunu borom bàyyi ko fi ba ci kanam a kanam ak mbooleem xalif généraux yu nekk ci biir réew mi waaye aussi di la wax ni kontaan nañ bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal si sa émission bi ñu koy wax nitukaayu soxna yi nga xamante ni wax dëgg yàlla ñëpp ñoo koy rafetlu waaye aussi ñëpp a koy seetaan waaye aussi suggestion yi nga xamante ni yu positif yi ñu ciy joxe wax dëgg yàlla moom ñëpp a ngi koy suivre daal waaw maa ngi lay delloo kaddu gi. macha allah sëñ Ibrahima Faye ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax te di la wax ni jërëjëf nag ci soññ gi nga xam ne soññ nga ñu ko ndax lii moom day tax ñu gën a takkaat suñu laxasaay gën a góorgóorluwaat ci liggéey bi macha allah ndax yow moom ndaanaan nga expert nga te yàgg nga ci métier bi kon soo demee ba rafetlu suñu liggéey rek dañ ciy ànd xel mu dal def ko nag muy soññe ñu gën a góorgóorlu macha allah xam naa tey nag actualité la ñu andil waaye nag ak lu am solo loo xam ne surprise lay doon ci biir émission bi xam naa nees tuuti di ngeen ci xam dara tey nag ñu fas yéene indi li nga xamante ne moo di tàmbali émission bi mooy fas yéene ñëw ci sëñ Atou Diagne gannaaw ba ma jaaree communauté mouride yëpp ak communauté umma islamique bi yëpp rek di leen jaale di jaale sama bopp sëñ Atou Diagne mi nga xam ne moo fi bàyyikoo bu yàggul di bànqaas bu rëy ci yoonu murit macha allah nga xam ne xol dafa tooy ba léegi waaye nag dañuy wax ne jaam bu soxlaa rek bu yàlla soxlaa rek jaam ñàkk waaye nag macha allah jàmbaari Serigne Touba la woon boo xam ne xel daal dal na ci moom macha allah xam naa nag laata ñuy gën a dugg ci actualité bi carrément dañuy ñëw nag ci ki nga xamante ne mooy jàmbaari Serigne Touba bi nga xam ne moo fi bàyyikoo bu yàggul sëñ Atou Diagne di responsable moral bu Hizbut Tarqiyyah sëñ Ibrahima Faye gannaaw bi nga xamante ne nii nag nuyoo nga nuyoo bu am solo boobu yàlla dogal nag yow nag nga nekk membre ci biir Hizbut Tarqiyyah bokk ci daara Hizbut Tarqiyyah kon yaakaar naa ni waxtaan ak yow ci mbirum Atou Diagne moom macha allah day doon loo xam ne lu jaadu la te tamit lu yella la xanaa kon day ñëw ci suñu première laaj rek daal di njëkkanteeg waxtu wi sëñ Ibrahima Faye dañu bëggoon a xam mooy maanaam kan nga dugg ci daara Hizbut Tarqiyyah. waaw soxna Yacine encore une fois ñu ngi lay remercier ci opportunité bii nga ñu defal sax laay wax ndax wax dëgg yàlla waxtaanee ku mat a waxtaanee rek moo am solo. ndax wax nga ko sànq sëñ Atou Diagne dafa nekk nit koo xamante ni maanaam c'est un homme multidimensionnel. xam naa loolu dinañ ci ñëw ci kanam. maa ngi dugg daara Hizbut Tarqiyyah vers les années fin 99 2000. maanaam mun naa wax ni def naa ci 19 ans. waaw jamono yooyu ñu ngi nekk fii nii Mermoz. fekk sama benn nijaay moom moo ci nekkoon saa yu ñëwee kër gi nag bu solee baylaat takk maxtume takk kol gi affaire bi impressionné ma mu neex ma lool boobu jamono yi ñu ngi fii Mermoz mu ñu koy wax première porte jamono ji foofu lañ nekkoon vers année 2000 la quoi fin 99 daal 2000 waaw lañ ci dugg wax macha allah sëñ Ibrahima Faye kon mel na nag xaw nga ci yàgg tuuti xaw nga ci durée daal macha allah loolu am na solo sëñ Ibrahima Faye dañu bëggoon xam kan mooy sëñ Atou Diagne waaw sëñ Atou Diagne ci boo xam ne dañu bëggoon a xam kan mooy sëñ Atou Diagne moom maanaam ci maanaam doxalinam daal sëñ Atou ci boppam. waaw kan mooy sëñ Atou ndax xamoon nga sëñ Atou bu baax a baax. waaw sëñ Atou nag moom ndax xam nañ ko wala xamuñ ko yaakaar naa ni mun naa wax waaw mun naa wax déet. ndax booy ko wax naa la ko sànq ci biir wax nee na c'est un homme multidimensionnel. sëñ Atou Diagne maanaam kenn du ko peek. même ñi nga xamante ni woon sax ay waajuram lañ sax. njabootam lañ sax xamuñ ko dëgg-dëgg bañ ko xamee mooy bam làqoo ndax mun maanaam ci gàtt daal sëñ Atou Diagne daal da nga naan
ab murid saadix la. macha allah sëñ Atou Diagne murid saadix la loolu yaakaar naa umpul kenn dañ koy ñaanal rek ni ma koy waxee saa su nekk ci barke bayit bu tedd boobu nga xam ne moom laay ñaanalee waaye dawlo yi ci barkeb Ikfini ci barkeb Anta Rahimul Lazi arju bi rahmatihi allah ulaaxiya doolan min ko yàllaahu barkeb borom Touba yàlla na xippee Firdawsi ak mboolem ku mu fa fekk ak ñu ko fa fekk ndax nee naa sëñ Atou Diagne dundam gi sànk ko woon ndax ci liggéey sëñ Touba la nekk ba wuyu ji boromam te yaakaar naa ni ku nekk ci liggéey sëñ Touba ba wuyu ji sa borom rek dañuy wax ni sëriñ bi moo la yebaloon ngay doon missionnaire daanaka liggéeyal na sëriñ bi lu mu ko war a liggéeyal nag mu daal di dëddu nag xanaa kon dañuy ñaanal ki nga xam ne moo war a jël relève bi rek yàlla suñu borom kattanal ko dëgëral ko ba fii Atou yemale liggéey bi mu weesu ko di dem rek ci barkeb xasida yi di ñaanal baax Cheikh Mountakha Mbacké mu yàgg fi loolu te wér waa sëñ Ibrahima Faye bëggoon nañoo xam daara Hizbut Tarqiyyah lan mooy seen organisation maanaam ak seen i programme daal waaw kay waaw xam nga loolu noonu boo ko laajee dañ ci sawar a wax ndax ba tey dafay reposer waat ci dayoog sëñ Atou ndax boo xoolee Hizbut Tarqiyyah maanaam yàgg na waaye sëñ Saliou Mbacké moom moo feddali tuddee leen daara Hizbut Tarqiyyah sëñ Saliou Mbacké waaw sëñ Saliou Mbacké moo ñu tuddee Hizbut Tarqiyyah ñu koy wax les soldats de la tarixa Hizbu moom mooy soldat les soldats de la tarixa organisation bi nag nekk loo xamante ni maanaam mooy li ma wax rek sëñ Atou dafa nekkoon d'abord un leadership parce que mun nga nekk njiit te doo nekk un leadership te leadership dafa am vision te sëñ Atou dafa amoon maanaam une vision parce que boo xoolee maanaam nim répartir daara ji ba ci secteur d'activité yi ñii nekk magasin ñii menuisier ñii métallique da ngay xam ni kii nii c'est un visionnaire beneen bi mooy maanaam dafa comme boo xoolee Hizbut Tarqiyyah ni maanaam niñ ko muulee da ngay jàpp ni sax ni gouvernement la parce que ci biir suñu daara jooju noonu am nañ maanaam lu ñu naan finance am nañ transport am nañ ñi nga xamante ne ñoom ñooy chargé wu social relation extérieure externe am na ñi nga xamante ni aussi ñoom ñooy gérer lépp li nga xamante ni moom moo jëm ci wàllu ndox ñu koy wax APRO ay commission secteur la nga xam ne kon loolu kon un leadership wala maanaam un visionnaire moom mooy mën yenn yi kon donc seen Atou li ma la waxoon sànq rek ne la c'est un homme multidimensionnel moom mooy reposer waat ci sa question boobu noonu macha allah sëñ Ibrahima Faye am na solo lool ndax nag tey moom dañoo fekk si koo xamante ne nii dafa nekk ci biir daara Hizbut Tarqiyyah kon day jaadu rek tey jii ñu daal di koy déglu bu baax ak xel bu ko defee mbokki taalibe yi mën a jariñu ndax xam ngeen ne lii bu fi développé léegi ñu bari xam ñu ko woon man wax dëgg yàlla xaw ma woon ni que sëñ Saliou Mbacké moo leen tuddee Hizbut Tarqiyyah macha allah kon yaakaar naa lii moom dina tax murid yu bari gindeeku ci ndax ñu bari dañuy dégg Hizbu yi te xamuñu kan moo leen ko tuddee exactement te comme ni nga ko waxee rek daara ji moom macha allah boo fa demee lépp nga fa mel ni Hizbu yi ñoom macha allah yàlla daf leen dooleel ci barkeb Serigne Touba mais bëggoon nañoo xam nag sëñ Ibrahima Faye Hizbu yi kuréel gi lan mooy taxawaayu kuréel gi ci biir daara ji ak daara ji kañ la sosu jamono yi muy sosu ñu ngi woon fii nii Rue 10 foo la sosoo à l'époque sax nee nañu woon sax ci benn pantere rek bu ndaw lañ nekkoon gis nga muy dox di dox ba yàlla def région boo jot am nañ fa daara mooy sëñ Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam la am ndax moom moo ko waxal boppam nga gis ni tamit boo demee bitim réew foo dem ci àdduna bi am nañ fa daara bu fa matul daara matul sax dinañ fa créer li ñuy wax un représentant boo xamante ni moom mooy jokkoog ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk fii. kon maanaam chaque région am ngeen fa benn représentant bu fa nekk. non chaque région am nañ fa daara. am ngeen fa daara. waaw ci àdduna bi la maanaam bu dee nag bitim réew laa wax dama ne bu fekkente ni foofu noonu parce que tamit da ngay jàpp ni bitim réew du ñëpp ay ñoo nekk murit wala du ñëpp ñoo fa nekk ay sénégalais yoo xamante ni war na mën a sosu loolu. parce que yu mel ni comme dëkk yu mel ni Autriche. xam nga yooyu noonu pour nga gis fa ay nit ku ñuul sax c'est da nga koy compter donc bu dee yooyu nag laa wax maanaam kenn dina maanaam Sëñ Tuubaa dina womat kenn mu dem Autriche taxawal fa daara bu matul daara mu nekk un représentant foofu laay waxee waaye région bu nekk chaque région yi nga xamante ni nee nañ 16 régions moo am si Sénégal chaque région jàppal ni am na daara Hizbut Tarqiyyah. macha allah sëñ Ibrahima Faye foofu sax am na fa benn laaj bu ma la fa bëggoon laaj maanaam ndax chaque région comme région bu nekk am ngeen fa daara léegi ndax daara bu nekk ci région yi parce que day am jëwriñ boo xam ne mooy jiite daara jooju. effectivement daara bu nekk dafay am jëwriñ waaye aussi dafay am superviseur. d'accord léegi sëñ Atou Diagne mooy saytu liggéey bi daal voilà mooy saytu mais sëñ Atou Diagne moom moo nekkoon responsable moral xam nga un responsable moral mooy ki nga xamante ni moom moo coiffé. moo coiffé daara yëpp. voilà daara Hizbut Tarqiyyah yëpp. voilà moom moo coiffé tous les daara léegi nag chaque daara maanaam am nañ jëwriñ am nañ superviseur.
waaye sëñ Atou moom moo coiffé woon ñëpp moo tax ñu koy doon wax responsable moral. macha allah boo xoolee siège tamit parce que chaque structure. dafay am siège. ñun nag suñu siège mu ngi nekk Touba. Touba la moom mooy daara ju mag ji. macha allah mais région bu nekk aussi am nañ fa daara. bu dee kuréel yi nga ma doon laaj sànq maanaam comme ni ma la ko waxee sànq ne la. daara ji dafa am ay répartition secteur. wala ñu naan secteur d'activité. nga xam ne yow bu màggal jotee. wala sans màggal sax da ngay gis am na ñoo xamante ni dañuy continuer seen secteur d'activité. am nañ mooy li ma la wax sànq après eau ñi nga xamante ni ñooy indi eau. ñooy indi ndox bi am na ñi nga xamante ni ñoom mooy collation. am na ñoo xamante ni ñoom ñooy wax bétail. nga xamante ni ñoom ñooy dem di rey nag yi. am na bétail am na cuisine moderne. y a 2 cuisines. am na benn cuisine boo xamante ni foofu la ñuy def mën yu bëri boo demee fu nekk nii màggal Touba wala sax récemment rek dëj bi nii da ngay gis ne fii ba fële. dëgg la da ngay gis ay mbana ñu teg fa waaye am na lu ñu naan cuisine moderne mooy cuisine boo xamante ni dañ ko moderniser. maanaam dafa am ay four ak yi nga xamante ni ak chambre froide yoo xamante ni ñoo fa nekk nga xamante ni ganu sëñ bi. bu njëkk parce que sëñ pour wax la ne Hizbut Tarqiyyah maanaam sëñ Touba moo ko teg loxo. ndax sëñ Saliou bu njëkk maanaam lu gan gu mu munti am moo tax loolu dafa wàcc si ba si sëñ Mountakha. gan gu mu munti am gu mu fonk laa wax de. da koy yóbbu daara Hizbut Tarqiyyah parce que xam ne ni Hizbut Tarqiyyah maanaam suñu borom sëñ Touba daf leen tette ci xam àdduna. macha allah ndax boo xoolee ñi fa nekk ñëpp ay intellectuel lañ. waaye dañ ko jaay. jëndee ko taalibe. macha allah muy ñaari mbir yu am solo. ndax àdduna ñaar moo koy doxal. muy le savoir. ak l'organisation. macha allah te wax dëgg yàlla Hizbut Tarqiyyah sunu borom may nañ leen ci. ndax boo xoolee sunu jëriñ ji rek wax dëgg yàlla dakaa mate woon fépp. moo tax sëñ Saliou Mbacké maanaam yàlla na sunu borom yokk leeram. amiin bu demoon ba am ay gan yu am solo. da koy indi Hizbut Tarqiyyah. kon dafa mel ni kon li ñuy wax naan yoonu murid moom bernde mënut a ñàkk dafa mel ni bernde yi moom. waaw sëñ bi da koo jagleel waa Hizbut yi. waaw loolu moom bernde moom nañ ko bàyyi ak ñoom. ndax ñoom macha allah ndax daara ja sax. maa ngi nuyu sëñ Abdoulahal Diagne di doom ci sëñ Atou Diagne di nuyu tamit ki nga xamante ne moo di sëñ Pape Thierno Lay moom it nekk ci kuréel gi macha allah. ndax mel ne ni daara ja moom boo fa duggee boulanger rek lépp nga fa li ngay wax ni yëpp. daanaka man dugg naa ci daara ja ba teg ci sama bët. effectivement mel ni ñoom dañoo waajal seen bopp ci lépp ñoom duñ jéggaani dara. daara ja daal am na lépp. bernde yi moom lépp ci daara ja lañ koy defee fi ñuy reyee nag yeeg maanaam ak ay four yoo xam ne fa la ñu lakkee xar yi michu yi ak ay machines yoo xam ne lépp rek cuisine moderne togg ñam moo ko tax a jóg si mu ay bagages yu cher yoo xam ne à l'extérieur lay jógee nga xam ne vraiment Hizbut yi da ay jàmbaar lañu bëggoon nañoo xam doole ji ngeen am yéen Hizbut yi maanaam ndax dafa am ay sas yoo xam ne ngeen koy def ci événement yi lu mel ni ay màggal ak yooyu daal sas bi waaw loolu laa bëggoon a xam waaw loolu aussi lu mat a leeral la ndax ñu bëri jàpp nañ ni Hizbut Tarqiyyah dañoo am benn fonds boo xamante ni day jóge à l'extérieur wala sax ñu jàpp ni dafa am kees boo xam dañ ko denc uniquement pour loolu te jàppal ni lépp lu ñu def ñun ñoo ko def. macha allah ndax bu dee assignation yi mooy sas yi comme ni nga koy waxee dañ koy répartir. dañ koy répartir. en daara lañ koy répartir. macha allah maanaam exemple ñu ne Màggal Touba. budget bi nekk na 100 millions exemple. bu ndee 100 millions dañ naan Dakar. am ngeen ci 30 millions. Fatick 30 millions exemple lay joxe. léegi bu ñëwee au niveau de Dakar léegi ñun bu dee 30 millions la ñu am dañ koy répartiraat encore parce que Dakar tamit dafa am ay secteurs yu fi nekk dafa am ñu naan adolescents yi am na ñoo xam te ne aussi ñoom ñooy mag ñi ak tout tànk yi. léegi dañ koy répartir selon yow du sax des fois sax maanaam nga gis koo xam te liggéeyul ëpp sax kii liggéey. ah bon looloo lay wan ni kon maanaam loolu Sëñ Tuubaa la. mbiru sëriñ bi la. pas-pas bi rek. pas-pas rek la. parce que man je me rappelle jamono yi nga xamante ni dama doon jàng. daan naa am ay sas yoo xamante ni yu kawe la. yu diis a diis jamono yooyu ñu ngi Mermoz mais boobu ñu ngi nekkoon groupe élève. groupe élève étudiant booboo nekkoon suñu groupe. ñu summi sama yére. ndorteel day am ci lépp. ñu summi sama yére ne tant que matelot doo sol sa yére. un engagement sans détour. nga xamante ni moom amatul dellu ginnaaw bés boo xasee sóobu rek jeex na. macha allah ñun nag suñu engagement loolu dañoo def un engagement sans détour. engagement boo xamante ni wax dëgg yàlla gisuñ kenn Sëñ Tuubaa rek. macha allah moo tax ñun ñuy am ndam saa su ne parce que ñun Sëñ Tuubaa rek lañ teg suñu kanam. macha allah sëñ Ibrahima Faye engagement boobu ngeen am nag moo tax lu ngeen sumb daan ko ndax xam nga liggéey Sëñ Tuubaa pas-pas moo ci jiitu. effectivement nit mënoo liggéey sëriñ bi te amoo pas-pas. sëriñ bi dafa ne tàmbaleel rek. boo tàmbalee rek sëriñ bi mooy àggali. sëriñ bi moom maanaam dafa ñuy sagar rek ndax ñun maanaam moom day féetewoo coono gi bàyyi ñoog sag bi. kon nag yoonu murid moom engagement daf ci am solo moo tax Hizbut Tarqiyyah ay royukaay lañ ñëpp dañoo war a roy ci ñoom ci engagement bi ñu am te gis nga wax na ko sànq ci biir waxam
ay chef d'entreprise ñoo ci nekk. ay ñoo xam ne ay intellectuel lañu ñoo xam ne dañoo am ay licence jàng ay professeur sax ñu ngi ci biir. mais dañoo jaay lépp jëndee ko ak taalibe ndax yoon wi kat ak taalibe rek moo fiy jariñ te yàlla xam ne ni am na ñu nekk ci biir daara ji ñoo xam ne daanaka dama naan majeure partie bi wala mën na ñëpp sax lay wax wala boog bu dul ñëpp it ñu néew la ñuy doon ci biir ñoo xam ne jànguñu ba am yenn niveau yu kawe yi wala ñu nekk ay chef d'entreprise wala ñu nekk ñoo xamante ne nii maanaam dañuy yor seen liggéey bopp boole kook liggéey Sëñ Tuubaa mais bu ñu toogee sax di jàng xasida yi da ngay am yëg-yëg boo xam ne ci ñoom da ngay xam ne ñi gisuñu dara dul sëriñ bi kon nag nit ñi ne war nañ jàngee bu baax a baax ci waa Hizbut Tarqiyyah ci pas-pas ak gëm sëriñ Tuubaa wóolu ko doyloo ko ndax looloo tax Hizbut tey ji doole ji ñu am li leen ko may mooy dañoo gëm sëriñ bi takk seen fit mais nag li ma fi may ñëwee ci foofu mooy xam nga bu ne xam nga fit moom kenn mënu koo tudd te tuddoo Sëñ Aatu Sëñ Aatu nag ku xool xam ko ci fit a tax tey jii mën a taxawal lu mel nii ba yàlla di ko ci dooleel ak sëriñ bi ba mu agsi fii ndax Sëñ Tuubaa fit a koy liggéey fit moo koy liggéeyal Sëñ Ibrahima Faye dañ bëggoon xam lan mooy rôle Aatu ci biir daara Hizbut Tarqiyyah. waaw soxna Yacine laajaat nga laaj bu am solo xam nga ci côté fit boobu sax laay gën a dëggalaat maanaam Sëñ Aatu maanaam dafa am fit ba nga xamante ni ñëpp sax loolu lañ ko war gaynde lañ ko daan wax sax gaynde gi maanaam ndax am fit ndax des fois dafa am yoo xamante ni peut-être maanaam ñu bëri duñ ko xam ñu ci bëri maanaam dañuy am une aperçu ci kaw nii rek mais au fond ñun ñoo koy xam des fois day daan jël ay engagement yoo xamante ni barke Sëñ Tuubaa Mbàkke maanaam mu leer na lii nit kuy xalaat ak xalaat rek warul jël engagement yi mu jël ko ne Sëñ Tuubaa maanaam attan na ko macha allah nga gis ni lu mel ni université bi ak yeneen yoo xamante ni maanaam sëñ bi joxoon nañu ko. ndax loolu dafay mel ni sama xel dafay dem ci ba sëñ Abdou Lahad Mbacké laajee milliards yi. jeex na tàkk te ñëpp naan ndax sëñ bi xam na milliards. xam na milliards. waaye sëñ bi dafa doyloo Serigne Touba. te xam ni sëriñ bi ma ko waxee sànq rek sëriñ bi yow tàmbalee rek moom mooy àggale. waaye loolu nag moom dëgg la li tax nit ki mën koo xam mooy pas-pas ak dëgër ak gëm Serigne Touba mooy tax yow nga mën a xam ni. sëriñ bi moom attan na lépp. ndax am murit maanaam du sikk sàkka. mukk ci maanaam mbirum sëriñ bi. mukk kon yow dama foofu moom loolu rek la may fàttali. ci waxu sëñ Abdou Lahad Mbacké bi ci milliards yi mu laajoon ci jamono yooyu nga xam ne milliards boo ko déggaan na ngay tiit léegi sëñ Ibrahima Faye kon dañuy bàyyi nga àggale rek. waaw baax na soxna Yacine kuréel gi maanaam dafa am lu ñuy wax conservatoire turu conservatoire bi nag lenn la ci maanaam waaye mu ngi tudd CEC maanaam ñi nga xamante ni ñoom ñooy saytu jàng bi waaye aussi ñoom ñooy saytu tamit xasida yi parce que du jàng bi rek parce que d'abord booy dugg ci kuréel d'abord ñun dañuy def test doo ñëw rek ñu dugal la ak loo neex baat dañ lay defal test dafa am ñoo xamante ni ñoom ñooy chargé woo loolu noonu ñoom ñoo lay defal maanaam da ngay doo jógee fee sax sa bàyyi laat rek ñëw damaa bëgg a dugg ci kuréel gi déedéet te d'abord sax avant loolu avant ngaa dugg ci kuréel aussi maanaam membre ngay doon ba pare parce que mën nga nekk membre pendant 10 ans te doo dugg kuréel léegi dañu bëgg nga wax ñu critères yi waaw yi tax nga mën dugg ci kuréelu Hizbut voilà loolu xam naa dina intéressé ñu bari parce que ñu bari dañu am dugg ci kuréelu Hizbut yi effectivement mais critères yi lañu bëgg a xam waaw exactement critères yi d'abord mooy li ma la wax doo ñëw rek dugg d'abord di nga yàgg ci daara ji bu njëkk da ngay yàgg ci daara ji boo yàggee ci daara ji nga fer iji bu leer nañ jàng téere xam-xam yi jàng fiq jàng yu bëree bëri loolu lépp am na ci daara ji kon yooyu yëpp dañ ko fay def kon maanaam bu la neexee boo ñëwee ñu dalal la baax kon xanaa nit ko war na mën a jël doomam joxe ko foofu ci Hizbut yi mais daara la am nañ internat macha allah am nañ internat aussi am nañ beneen espace bu am solo ñu koy wax IRM nga xamante ne institut la boo xamante ni juste pour ay recherche kese la fa laa jàngee fer iji ba dugg fa kuréel jàng fa alxuraan jàng fa yenn téere yi macha allah ñi nekk ci kuréel gi yëpp tamit noonu ñu bëri fa lañ jàngee fa lañ feree iji loolu damay gën a yomb waaw léegi boo fa feree iji nag ba pare dañ lay defal test même loo neex baat dañ lay defal test pour nga dugg kuréel gi doo ñëw rek dugg ci kuréel gi ñu test la bu ñu la testé xool ndax yow araf yi d'abord ñëw na wala am nga baat parce que am na ñoo xamante ni dinañ am baat waaye seen araf du ñëw du leer am na ñoo xamante ni dinañ mën araf yi tamit waaye seen baat du neex léegi bu ko defee dañ leen defal ay exercices vocaux maanaam jëlal leen benn daaj bu mel ni mooy bu sëñ Mayib wala tawil daaju tawil mi daa di ñu koy riim maanaam bu ñu demee nag ba def sélection bi ñi nga xamante ne seen baat maam tojagul dañ leen di utal benn air lu mel ni mooy bu sëñ Mayib bismillahi yan moo boobu lañ koy daaj wala ñu daajal mi daaj tawil bindaa di wa aqlami liman boobu noonu boobu noonu maanaam moom la ñuy tojee baat yooyu la ñuy def moom la ñuy def fee ay exercices vocaux léegi nag aussi kuréel yi dafa am ay niveau kuréel dafa am lu ñuy wax kuréel pipi kuréel tout tànk kuréel adolescent kuréel 3
kuréel 4 am na sax léegi ba kuréel 5. kuréel 2 kuréel 1 adolescents yi ñoom ci biir daara ji rek la ñuy yem. ci biir daara ji la ñuy yem ñëpp kuréel yëpp ci biir daara ji la ñuy yem ndax ñun suñu répétition yëpp daara ji lañ koy defee ñun daal suñu activité yëpp daara ji la. dafa mel ni kuréel 1 bi am na Touba am na Dakar aussi. waaw maanaam xam nga ni ma la waxoon sànq ne la région bu nekk am nañ fa daara waaye région bu nekk aussi am nañ kuréel 1 ak kuréel 2. te mel na ni kuréel 1 bi ñoo yor njàng mu maanaam njàng mu kii bi waaw kuréel 1 bi waaw léegi nag ñoo gën a kii ci njàng mi daal. waaw ñoom ñoo gën a kawe ci jàng bi. ñoo ci féetee kaw daal ndax loolu day am ci lépp loo gis. waaw d'accord waaye nag aussi maanaam léegi xam nga jàng dafa évoluer te am na fu mu toll foo xamante ni wax dëgg yàlla léegi kuréel 3 sax day jàng nga jàpp ne kuréel 1 moo jàng. loolu yëpp sëñ Saliou moo ko def te sëñ Saliou moo ñu ko wax nee na seen daara ji sëñ Touba da cee def mbóotub xasida jàng xasida moo tax ci ku fa jugee dem ci beneen daara mbóot bi nee na si daara ja la nekk. daara ja la nekk sëñ ci Touba daara ko ji defal voilà. kon gis nga macha allah sëñ Ibrahima Faye yéen lépp li sëñ Touba bëgg ci xasida yi mel na ni yéen daara Hizbut Tarqiyyah foofu ngeen nekk ndax xam nga ni xasida yi dañ cee taamu baat bu neex kon yéen dayoo bi sëriñ Touba jox xasida yi ma damay wax ni xasida yi jeexitalu malaaka la am moo waral bu ñu ko dee jàng ngay tàqali ko sa sago maanaam te doon na loo xamante ne damay faral di wax ba ci sama émission Géewul Nabi damay wax ni képp kuy jaar ci émission bi na nga fexe am baat bu neex ndax xasida yi dañ cee taamu baat bu neex kon yéen mel na ni yéen dégg ngeen sëriñ bi te dégg sëriñ bi nag lu jafe la waaye loolu nag du seen ñàmbaar tawfiixu sëriñ Touba ngeen am ni ko Cheikh Mountakha di waxee kon yéen da ngeen dégg sëriñ bi ci ni sëriñ bi daan taamoo baat bu neex nga xam ne kuréel yi sëñ bi daf fi daan taamu ñuy toog ci kuréel yi yor baat yu neex ci guddi gàmm gi nga xam ne bu ñu ko kuréelaat ñi di jàng mooy boog ñi di jàng li nga xamante ne mooy di jës bu ak ñi nga xam ne ñooy jàng li nga xamante ne moo di mimiya xasida yu am sa muxaddimaat nga xam ne dañu ko taamu ci guddi gàmm mooy bu nga xam ne kuréel yi sëriñ bi danaan bég daan jël ay xéewal di ko def ci loxoy boppam di ko séddale ñuy jàng moo tax njàngin mu neex dañ koo taamu ci képp kuy jàng xasida kon yéen mel na ni yéen li sëriñ bi bëgg ci xasida yi foofu ngeen ne mooy njàngin mu leer mi jox xasida yi li nga xam ne moo di gëddëm ndax xasida yi waxi sëriñ Touba la te xasida yi dafa kawe ci suñu borom ndax sëriñ Touba xam nga ne karamaam mooy mbindum loxoom kon macha allah karamati xattu yaddi la wax macha allah teg ci mu ne tuwasilu aqlaami ilallahi habidan bila xalwatin wallahu abxa kama axna nee na sama xasida yi boo koy jàng mun nga sax ba ñuy dugg xalwa barke borom Touba mu ngi ko wax si leen xaadam mi man bil maanaam nga xam ni kon donc sëñ Touba maanaam xasida yi dafa am fu mu ko teg parce que dem na ba ne su ngeen voilà su ngeen demee ba gisatoo leen ma jàpp leen sama xasida yi jàpp leen ci sama xasida yi te xam ne xasida yi daal képp ku ci jàpp sellal ko man nag bëgg naa ci képp kuy jàng xasida ngay faral di jàpp ba sellu jublu penku xasida dafa am anam bu ñu koy jàngee da ngay jàpp ba sellu jublu penku di ko jàng waaye man contour naa yor xasida barab bu nekk di ko fa jàngee xasida dafa doon loo xam ne dafa màgg ci suñu borom màgg ci sang bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag nañuy bàyyi xel ñànginum xasida bi isbu yi ay royukaay lañ tout tànk yi nga xam ne dañoo bëgg seen rêve yëpp mooy toog ci kuréel ak ñi nga xam ne bu ñu sañoon bokk ci daara Hizbut Tarqiyyah kon ñi nga xam ne ay tout tànk lañu seen waajur yi li ma leen di ñaax mooy nañ jël xale yóbbu leen ci daara Hizbut Tarqiyyah am nañu internat bu ko defee ñu former leen jàngal leen ba ñu dalal leen baa ñu ferfe iji jàngal leen xasida yi bu baax a baax ak anam bi ñu koy jàngee loolu dina ci am solo lool te xam ne njàngum xasida yi daal képp ku ci bëgg a tegu di ko defee ci anam bu am solo boo xam ne dina neex sëriñ bi da ngay roy ci waa Hizbut Tarqiyyah ndax ñoom sëriñ bi daf leen jagleel xasida yi loolu nag ak jagleel la waaye dañ koy nangu ndax sëriñ bi mooy seet li ko neex mu def ko waaw pour dolli tuuti si xasida yi noonu rek maanaam xam nga boo xoolee jàngu kuréel bu demee ba yaatu fu mu toll fii c'est grâce à Hizbut Tarqiyyah dëgg la ndax bu njëkk sax laa lay wax noonu maanaam buñ daan jàng xasida yi da ngay gis koo xam day takk montre ñii takk chaîne wala ngay jàng aj sa benn tànk loolu yëpp Hizbut Tarqiyyah ñoo ko dindi toogin bu jekk bi macha allah toogin bu jekk yooyu sëñ Aatu sax laay wax moo ko dindi maanaam pour wane la maanaam xasida yi dafa am feneen fu mu ko tegoon résidence bi weeru koor gi ni ngeen di toogee ci résidence bi nga xamante ni ku takk maanaam koo toogee kuréel da ngay takk maxtume jël sa kol bi nga takk ko sa ndigg li mel ni kuy dem xare Badar ndax loolu lan wax màggal Touba jotee wala maanaam màggalu Poroxaan lu mën a xew da nga yàqamti guddi gi jot ba nga dem ci tantu Hizbut Tarqiyyah toog ñuy jàng xasida yi nga di leen déglu ndax ñàngin mu neex te damay wax ni murid moom dafa war di demee sans complexe te sëñ Aatu murid la boo xam ne sans complexe doon demee ndax xam nga bàyyi laa ci dañ ko daan sol da koy sol fu ne ngeen di jàng xasida yi fu ne nee naa bari nañ ndaw ñoo xamante ne Hizbu yi ñoo leen xemmeem loo xasida bari na ci loolu macha allah muy mission boo xam ne sëñ Touba moo leen ko dénk waaw kay mu mel ni nag kon xam naa ni dañuy am ci leneen lu ñu jàll rek tey ñaanal suñu Atou Diagne yàlla xaree ko àjjana fi daw si yokk leeram tas ñu ci barkeem di jaale waa Hizbut Tarqiyyah gi yëpp rek ak fépp fu daara nekk ci région yëpp rek ñu ngi leen di jaale suñu Atou di ko jaale suñu bopp ndax mbir mi suñu kaw la dal ñun ñëpp waaw xam naa kon sëñ Ibrahima Faye l'expert des experts laa lay wax
moom nag xam nga moom ndeysaan day sama xarit ndeysaan moom daal day sama féetee ndax moom macha allah dafa murite bëgg Serigne Touba looloo tax mu neex ma te man ku bëgg Serigne bi dama lay bëgg te mu dafa murite tubaarkàlla macha allah da nga koy xool gis ci moom Serigne bi looloo tax muy sama xarit macha allah moo tax émission bi moom damaa dëgër rek ndax xam naa ne su ma dëgërul woon tey moom émission bi dina xaw a kii léegi nag sëñ Ibrahima dama lay bàyyi xanaa nga tàggatoo ak mbokki julli di ñuy seetaan ak mbokki taalibe yi ndax xam naa ne ni duuf ci nag xajul ci cin li te li nga bëggoon wax lépp waxoo ko waaye nag dañ lay bàyyi nga tàggatoo rek te xam ne yoon yemul ci benn incha allah waaw xanaa di la gërëm soxna Yacine encore une fois waaye di gërëm bu baax tamit waa alhamdulilah TV ndax ñu ngi def liggéey bu am solo macha allah surtout nag Ibrahima Diop wax dëgg yàlla muy nit koo xamante ni aussi ku ambitieux la waaye aussi ku nangu la waaye aussi ku sawar ci liggéey ku ko bëgg tamit ndax wa ma shahidna illa bi ma alimna loolu alxuraan wax nit ku nekk da nga koy seedal li nga xamante ni maanaam moom nga xam te wax dëgg yàlla bëgg na ko lool ñu ngi ñaan maanaam yàlla na ko suñu borom jàppale waaye aussi jàppale ñi nga xamante ñoo nekk ci alhamdulilah yëpp di nuyu ñëpp di nuyu aussi sëñ Babacar Diop bi nga xamante ni moom mooy initiateur bi wax dëgg yàlla tamit ñu ngi koy nuyu di ko ziar di wax ne soxna Yacine comme ni nga ko waxee rek maanaam lees waroon wax yëpp mënuñ ko wax ci benn jotaay ndax sëñ Atou moo toll noonu ndax ni ma la ko waxee sànq sama préalable wax nee naa la wax dëgg yàlla c'est un homme multidimensionnel xanaa encore une fois tamit di la sant di la gërëm vraiment c'est un plaisir ma bokk ak yow jotaay vraiment parce que instant bi nii émission bi boo dee xool temps bi jeex na bu yàgg waaye neexaay émission bi moo tax booba léegi ñu ngi xaabaabal sëñ Ibrahima Diop suñu caméraman bu baax bi comme ni nga ko waxee rek ku bëgg liggéeyam la macha allah te am na ci amul torop te nit nag mënoo jaruñu ci dara te bëggoo ko te bëgg na ko dañu koy ñaanal rek yàlla jàppale ko ba fépp fu ñu dégg caméraman ñu ko fay dégg ndax macha allah bëgg na liggéey bi torop ndax ni nga ko waxee rek nit ki moom da nga koy seedal li nga xamante ne moo nekk ci moom kon nag nitu ko ay soxna yi la woon dañoo ne nag li duuf ci nag li xajul ci cindi foog ñu pàccee ko sóorlu yem beneen yoon ñu sóorlu ci des xanaa kon damay nuyoo rek sama mbokki taalibe yi ak daayira Masaalikul Jinaan bi nga xam ne fa laay xitmaale sëriñ bi mënu maa toog ci plateau te nuyu ma leen damay nuyu waa Daaru Minam gi yëpp di nuyu ki nga xam ne moo di sëñ Abdou Lakram Mbacké di sama sëriñ di sama xarit bu baax a baax sëñ Muntaxa boole ñu ndeysaan nga xam ne tey jii lu ma bëgg a wax sëriñ bi rek te maanaam xëy na xat na ci moom laa koy yóbbante mu àgg ci sëriñ bi sëñ Abdou Lakram maa ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te wéral ko ci barkeb sëriñ Touba noonu lay ziaré sëñ Alaaj Jong Daaru Minam sëñ Xaadim Diouf xasaayit moom xam naa ni mu leen ko waxee rek dinañ ko dalal ci jotaay bi du yàgg dara noonu lay ziaré waa daayira Masaalikul Jinaan xidma fa nga xam ne fa laay liggéeyee Serigne Touba di ci jiital Joriñ Mbàkke Fay su ma ko tegee ci loxoom rek jox naa ko ñëpp ak Joriñ Baye Thiaw mi jiite daayira bi noonu laay nuyoo nag soxna Ndew Xaadim Rasul sama xarit maa bëgg loolu ndeysaan ma yemalewu maag dara nee naa ko yow ku la xool ci man daf may mere ndeysaan maa ngi koy ziar bu baax a baax di ziar nag waa Grand Dakar gi yëpp rek di ziar équipe alhamdulilah TV yëpp di ziar nag sëñ Babacar Diop di ziar ki nga xam ne moo di soxna Fatou Sène sama doom baay suñu jabar ji ak soxna Daba ak soxna Aïssatou soxna Aïssatou Faye secrétaire ak sëñ Adama Diaw sama xarit bu baax nekk Touba sëñ Bassirou Diop Bustaan dama koy yemale fii ndax xam nga damay bañ sëñ Ibrahima Diop di ma kii ndax nee na ma Yacine yow su nuyoo di nga dem Daaru Minam ñëwaat ma ne ko mënut a ñàkk nag macha allah tàggatoo bi nuyoo bi yëpp noonu lay demee ci kattanu yàlla kon xam naa nitukaay soxna yi la woon ak soxna Yacine Bamba Al Muntaxa sekkoon koog sama invité bu baax bii di sama xarit sëñ Ibrahima Faye bokk ci Hizbut Tarqiyyah macha allah mu développé lu am solo bëggoon nañoo gën a xuus na waaye nag waxtu wi moo ñu ko mayul xam naa dañ koy yemale fii te xam ne yoon yemul ci benn ba beneen yoon ñu indiwaatal leen leneen asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Alhamdoulilah TV, la chaîne des valeurs et des vertus.